Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gamou Taysiroul Assir daara Serigne Mor Diop Ndar et en direct sur la chaîne YouTube Bidayatul Khidma TV. mbokk yi gàmmu gi nga xam ne moom la ñu amal fële ca daara Serigne Mor Diop Ndar di Taysiroul Assir dañ koy teg direct fii nga xam ne mooy chaîne YouTube Bidayatul Khidma. kon mbokk bul ko wàcc demal léegi gaaw nga dem YouTube tàppe Bidayatul Khidma TV nga abonné ba te xaar te xam ni dara du la raw ci gàmmu ga insha allah. gàmmu ga nag nii lay demee na nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim daan ko gàmmoo fële ca njaareem noonu lañ koy defee fële ca Taysiroul Assir muy ñetti kuréel Jazbu Mawaahibu Muqaddamatu Amdah ak Barzanjiyu. buñ paree nag daal di jàllale waxtaan wa nga xam ne moom lañ fay def buñ noppee julli fajar sëriñ Ahmadul Xayri Diop daal di teg kaamil bi daal di yeewi mbooloo mi. kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom moo war a xew fële ca Taysiroul Assir daara Sëriñ Mor Diop Ndar. kon mbokk bul ko wuutee mukk te xam ne boo toppee fii site bi di Bidayatul Khidma TV insha allah dara du la raw ca gàmmu ga. yàlla na suñu borom defal gàmmu jàmm te defal ñu tawfiq ak taysir nangul ñu ci barkeb alquran karim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.